kon mbokk yi ci sama introduction wax naa leen bis ni adduna bi ay jongante rek la, compétition la. coupe du monde mi jongante la, ci biir jongante yi ku nekk am na jongante booy jongante. des fois dafay baax say combat nga xool foo ci tollu yow. dama ne mun ngeen ma wax résultat match yi, xam ngeen Sénégal ñaata point la am, ku ne génnee nga sa machine ne suñu deful lii suñu dóorul wala kële su dóoree dañuy toog, mais yow sa compétition say jongante ndax xam nga foo toll. adduna bi day xëy rek jeex, kenn xamul kañ la, kenn xamul fan la, kenn xamul naka la, day xëy rek jeex. moo tax saa su ne balaa ngaa tëdd ci lal war nga xool ni nga xamee Sénégal fu mu toll ci coupe du monde bi, war nga xool yow say jongante yow foo ci toll. nit ki ñetti combat la am nañ wa topp taxuma woon jug sax maa ngi dugg feneen. nit ki ñetti mbër lay bëreel. xam nga lu metti ci combat bi mooy su fekkoon kenn par kenn lañ koy def sax mu neex, mais ñoom ñëpp ñu ngi sa kaw. ku ñetti mbër ne sa kaw waroo sàggan am déet. su fekkoon dañ koy def kenn par kenn nga xool nooy def, mais ñetti mbër yi dañ la songandoo. ñaar ñi ci njëkk fexeel ba buñ la daan, sampal liil sax moo gën. ñaar ñi njëkk, ñetteel bi moom dalay daan, moom ala kulli xaal dalay daan. ñetteelu mbër mi moom munoo wax ba du la daan, mais ni mu lay daanee ça dépend ci ni nga def ak ñaari mbër yu njëkk yi. su fekkee ñaari mbër yu njëkk yi yaa leen daan, ñetteelu mbër bi su lay daan bi dafay sedd, doo ko yëg. nañu ma toog, ñetti mbër ngeen di bëreel. ñaari njëkk na ngeen góorgóorlu ba buñ leen daan, samp nul sax moo gën, waaye ñetteelu mbër bi moom dina la daan. ni mu lay daanee nag yaay choisir, ça dépend ci ni nga def ak ñaari mbër yu njëkk yi. su fekkee daan nga leen, moom su lay daan doo ko yëg, mais soo sàgganee ba ñaari mbër yu njëkk yi daan la, ñetteelu mbër bi su lay daan dina metti lool. ñaari mbër yu njëkk yi kenn ki mooy iblis, seytaane. nelawul, noppaluwul, tàyyiwul, saa su ne mi ngi suñu kaw. bu mu ñu daan de. beneen mbër mi moom sax moo gën a dangereux seytaane, mooy suñu bakken, ndax moom ci ñun la ne. xam nga nekk ci ngay préparer combat, nekk ci sa écurie am nga traître boo xam ne yow rek la bëgg nga daanu, c'est dangereux. sa cumukaay am ku ci bokk koo xam ni yow la bëgg daaneel, c'est dangereux. xam nga lu tax bakken gën a dangereux seytaane? yéen may dugal feneen waay. mooy xam nga seytaane moom li muy sob xam nga ñun xamuñu woon seytaane, yàlla moo ñu ko présenté. yàlla bi mu ñuy présenté seytaane musuma dégg fuus yàlla ne seytaane dafa bëgg jël place am. seytaane ay pexe rek lay def, mais ñun dégg nañ yàlla mu ne xul ara'ayta man ittaxasa ilaahu hawaahu. dégg nañu yàlla mu ne xoolal ki nga xam ni dafa jël bànneexu bakkenam bëgg ko def yàlla. kon nit ki mën nga sàggan ba sa bakken doon sa yàlla nañ ci yàlla musal. ñaari mbër yaa ngoog, muy seytaane ak sa bànneexu bakken. ñetteelu mbër mi nga xam ne foog mu daan la mooy malaakal mawti. koo mën a doon dina la daan, koo mën a doon dina la daan, noo mën a doy dina la daan, ku la mën a jur dina la daan, loo mën a yor ci sa compte banque dina la daan, foo mën a làqu dina la daan. fekk na buur, malaakal mawti fekk na buur bu am téeméeri junni garde du corps, bu am téeméeri dak mu daan ko. fekk na baadoo la daan ko. waaye ma wax leen ni
ni mu lay daanee ça dépend ci sa combat ak yeneen ñaari mbër yi. su fekkee sa bakken ak seytaane daan nga leen wala sax nga samp niil malaakal mawti su lay daan boo moytul doo ko yëg, dañu naan ma ngay nelaw ma ngay nelaw ma ngay nelaw dem na. waaye soo sàgganee ba bakken ak seytaane daan la coow li dina bari. yàlla nañ ci yàlla musal. li ma bëgg wax mooy nañu góorgóorlu bu ñu topp coowu àdduna ba xool seytaan, ndax bëri na loo xam ne ngeen baal lu yëfi seytaane la, bëri na loo xam ne ngeen baal ma bakken la mbokk yi.